summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri, maa ngi del siwaat ci yow fas yéene ànd ak yow di saf ak yow li ma sosoon ak yow ci koor. waxoon naa la ko juróom-ñaari aaya la ci yàlla wax ci alquran di wax ak ñun ci koor ak farata gile. waxoon naa la koor yonantu ya xëy ya ñu jiitu woon ak seen yonantu ya. waxoon naa la koor ak lenn ci ay njariñ yi nga xamee ne ni koor ëmb na ko. waxoon naa la koor ak ahadis yi ci yonantu bi wax. xam naa nag tey damay saf ak yow yenn ci njariñ ya rek nag door a dugg ak yow ca ayaat ya ak ca ahadis ya door a ñëw yow ca ponk ya. koor jile dëhël la njariñ la bokk na ca fukki njariñ ak ñaar la koor làmboo. waxoon naa la ca yenn yooya bokk na ca dëhël ak mbégte la ak pexe ca aljana ci képp gu ko taxawee. kon alwaadu bil busra wal fawzu bil janna mooy bu njëkk ba. ñaareel bi koor moo gaaw ci laabal bakkan, moo gaaw ci xadu ak xoddeeku yaram wi ci ay feebar. boo taxoo koor rek mu ki ci feebar yu bari. kon dana laabal sa bakkan bi, laabal sa jëmm gi ci feebar. tuhratun lin nafsi wa wiqaayatun lil badan. koor dana meññal ak cofeel ak topp yàlla. booy koor day waral nga bëgg yàlla, booy woor dafay waral sa topp yàlla tamit am caf nga. kon yusmiru mahabbatallah wa taatahu. koor dafay sellal jikko di këpp maanaam màmm ak bakkan. sa bakkan bi lay bu màmmee jëm ci ay bànneex, li gën a gaaw ci man koo jatanka yeew ko mooy koor. moo tax yonent bi daan wax waxambaane yi amul soxna ngi taxoo koor. yaa ma'shara shabaab man istata'a minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji fa man lam yastati' fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un. kon yuhazzibu tibaa'a wa yakbahu jimaaha nafsi. koor dafa nekk tegtal ci baax ak nit ki ak jubam. ku la gën a mën a woor te yàlla tax, te kuy woor ñaar yàllaay tax rek, kooka moo la gën a baax, moo la gën a jub. kon dalilu salaahil abdi wa istiqaamatihi. koor dafa nekk luy tënk nit ki ci sécurité, muy tàbbi ci yàlla xaraamal yi. moom daal simaamu amnin min al wuquu'i fil muharramaati. koor dafay doon lu nit ki ragal yàlla, yuurisul xashyata min allah azza wa jalla. koor dafay waral nit ki tamit mën a touriste ci suuf bi mën a jaamu yàlla, boole kook mën a tukki lu yàgg te du am yóbbal. ndax boo miinee koor fukki waxtu ak ñaar lekkuloo mën laa yóbbu nga mën a tukki fu sori dem siin te doo lekk, doo commande, doo ci yëg dara. kon loolu dafa lay dimbale. kon allazi yasixu fil ardi mutaabidan laa yakunu lahu saadun fa xiina yajidu yataamu fa saa'imu kazaalika yamdi nahaaruhu laa yataamu shay'an. imaamu Baxawi wax na ci tafsiram ba mu ne koor ba yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu sta'iinu bis sabri was salaati. sabru googa mooy koor. su ko defee nag tuddee nañu weeru koor ndax jamono jëm daan ñëw. koor tamit cosaanam mooy muñ te sa bakkan bile walis muy tàbbi ci lu yàlla bëggut, walis muy màmm ba jéggi dayoo ci la yàlla bëgg te daganal ko. kon nag sawmu mooy xabsu nafsi anil mataa'imi. su ko defee wa ba'dil lazzaati, yooyu yëpp nga bàyyi ko ca. kon lii lépp ma tuddal la lenn la ci njariñal koor. moo tax ci alquran juróom-ñaari aayaa ci ñëw, benn bu ci nekk suñu borom ma ngi cay wax ci koor
yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquuna ayyaaman ma'duudaat ca la bokk. wa an tasuumu xayrun lakum ca la bokk ay sawmukum xayrun lakum rek. shahru ramadaan alladi unzila fiihi alqur'aan ca la bokk. fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru llaaha alaa maa hadaakum wa la'allakum tashkuruun. yëpp ay ayaat la yu tegtale koor war ga màggaay ga tabaarakallaahu tamit fooraay ga. ahadis yi ci yonent bi wax hadis yu bëree bëri la waxoon naa la ko mat na juróom benn fukki hadis ak juróom-ñeent. hadis yooya bokk na ca yonent baa ngi wax ci hadis boo xam ne Aysatu moo ko génnee mu ne yonent bi kaana ahabu shuhuri ila rasulillahi an yasuumahu Sha'baan summa yasiluhu bi Ramadan. weer wi yàlla yonentu gënoon a sopp ci koor ko mooy Sha'baan da ko doon jokkale ak Ramadan buy jeexal rek dugg ca bële. yonentu bi tamit yónni na ay nit ci xëy ak Ashura ñu jëm ci dëkki Lansaar yi mu ne leen képp koo xam ne nga xëyoon dog na nga mottali des ci sa bëccëg bi nga xoor képp koo xam ne nga xëyoon koor mottalil ko ñun kat dañ koy xoor su ko defee tamit danañ ko xoorloo suñuy xale yi ba ko yëwoon yi waxee ca wàllu woowa muy tekki koor. daana wax tamit ne afdalu siyaami baada ramadan shahrullahil muharram wa afdalu salaati baada al faridati salaatul layli. gën ci koor yi gannaaw koor ak farata mooy weeru tam xaret. gën ci julli yi gannaaw julleeg farata mooy naafila guddi. lii lépp ay ahadis la yooyu yonentu baa ngi koy wax di wane koor ak fooraay ga noonu ngay toppee hadis ya ba mat juróom benn fukki hadis ak juróom-ñeent benn bu ca ne yonentu baa ngi ko cay wax. koor mi nag dafa am ay ponk xam tamit lu ñu tuddee ay sharta. boo jëlee koor ponkam bu njëkk mooy héene waaye benn héene boo ko héenee ba weer yu feeñee nga ne héene nga woor weeru koor wi ci sa xol jërut nga koy wax ci sa làmmeñ benn héene ba doy na koor gi yëpp ndem xamoo benn ngànt gu ko dogale. soo xamee ngànt gu ko dogale yow jigéen gi gis reegal wala yow mi tukki góor ga wala jigéen nga wala yow mi feebar booy ñëwaat ci làng gi da ngay héene aat beesalaat ko mais doo ko mën a sof. kon bépp koor goo xam ne toftale ga dafa war lu mel ni koor ak kafaara zihaar wala koor ak kuray nit di kafaara wala koor ak tabaarakallaahu weeru koor benn héene doy na ca bu ca ngànt gaaree nag ba ngay del siwaat faw nga héene beesalaat héene ga nga héene nga bu bay lekk bàyyi naan bàyyi jotee di ko doree fi fajar xaree ba jant sox. sarta ba nag mooy da ngay fanaanoo héene ga mu jiitu xarub fajar nga ràññale ko ci sa xol ànd ak dogu ca fanaanoo ga lu mu war la nga fexe daal ba mu jiitu xarub fajar. waaye bépp koor goo héene gannaaw mujj xarub fajar ci koor ak farata kooke moom ala kulli haal mënta wér. ràññale ga mooy nga héene ne ràññale ji xoor weeru koor laay def xooruma xooru gàtta nga xooruma leneen nga ràññale ko ci sa xol dogu ca tamit moomu ci lu duhut dengi damay xoor waaye bul nekk ne bu lii xamee mu xoor bu lii xamut duma xoor. waxtu wa nag mooy fi fajar xaree ba jant so nga def ko ba koor gi jeex lii lañ bëgg. kon lii mooy koor. su ko defee koor moomu nag dafa am ci lu koy yàq xam ci loo xam ne bu la gaaree du yàqu koor. xam naa dama laa bëgg a waxal nag yi dul yàqu koor soo ba bàyyee ba nga dégg ko ma door laa waxal yi yàqu koor. bokk na ci li dul yàqu koor lu ñuy tuddee tusngelu. tusngel mënta yàqu koor. loolu kay dafa yokk sa taar bi rek kooka moom mënta yàq sa koor gile. lu ñuy tuddee ndàmpatal ñenn ña di ko defee di ko tuddee gàjji
nigérien ñooy ndàmpatal suñ mbokki olof yi dañuy gàjji wala ndàmpatal mënta yàqu koor boo koy def fekk yaa ngi feebar nag dañ koy sib ndax dañuy bañ mu yóbbu la ci néew doole yóbbu la ci dog su ko defee tamit boo xooroon ba ca kanam weñ sorox la wala aw yoo dugg ci sa biir gémmañ gile wala nga jaar ci aw yoon pënd ba yëkkatiku poussière ba dugg la sorox la wala ngay liggéeyee ci yenn sànce yi yéen maçon yi nga xotti saaku ciment bi rek mu sorox la mbaa ngay jaxase suusa yooyu yëpp jéggal nañ la ko mënta yàqu koor ñay gasal néew ya di sulli pour mën a gas dugal ab néew gas booga néew gas suuf wala lu mën di liggéey ba tax mu dugg la ca pënd ba jéggal nañ la ko yàqut koor gi yow jigéen gi moñ wala ngay làcc mu sorox la pënd ba dugg la loolu tamit yàqut dara ca koor ga nga taal safara wala am ku taal safara sa jékki-jékki rek dugg ci sa biir bakkan bi loola mënoo ca dara yàlla jéggal na la ko léeg-léeg mu dal sax nga am ku la romb rek taxal mee ko cigarette bi rek nga noyyi ko day saanam loo ca man dara wala xet gu bon googa dugg ci sa biir dara nekkut ca jéggal nañ la ko yàqut koor su ko defee kon nag li ñuy tuddee tamit pikiir gii ñu pikiir la ak fu ñu la ko mën a pikiir rek mënta yàq sa koor gi lay yàq koor mooy prévision yi nga xam ne dañ la koo jël mu remplace sa lekk ak sa naan koo koy yàq sa koor waaye nag pikiir li yàqut koor naka noonu tamit nga xëy yore janaba dangaa jote sa soxna ci guddi gi sanguwuloo wala nga gént sanguwuloo ba fajar xar xooral yàqu dara yow kay ñàkk sangu ga ma nga am ak contact yéex a julli ga rek bu tegoo ci coobareewu xamoon nga ndox moo sang man koo sangoo kon ngay xam bàkkaar ci yéex a julli ga waaye koor boo ko fekk yaa ngay ànd ak janaba yàqul dara naka noonu tamit jigéen gi reegalam dagg wala dereti gësinam dagg njëkk xaruk fajar tax mu woor avant muy sangu fekk fajar xar na ba passé kooka tamit yàqu dara ci kooram gi mun yàqu ca dara mën na ca continuer koor ga rek dara nekku ci naka noonu tamit ku doon sangu ndeysaanam yàlla natt ko ndox ma dugg buy ci masaabu saafi yu ndox maa dugg ca bakkan ya mbaa mu dugg ca nopp ya day xegg ca boliga bu xeggu dara waru ci bu xeggee ca boliga nag buy ci masaabu maal day fay benn fan buy ci masaabu saafi yu dara waru ca naka noonu kaax tandiku wu jàppandiwul nga sànni ko waaye bu jàppandikoon nga mën koo sànni yow nga dem tabaarakallaahu wann ko da ngay fay benn fan taflit yi ngay jël di ko wann yàqut koor taflit ba yàqu koor mooy taflit boo génnee def ko ci kaas mbaa nga def ko ci tënk bi wannaat ko te loolu yëguma ko koy def waaye feeg mu ngi sa gémmañ nga rek dara nekkut naka noonu tamit bu fekkee da ngaa waccu moo la not waaye nag ba nga waccoo dara jàll duggaat ci biir mbàq gi yàqul dara ca koor ga continuer boo xamee lu jàll nag da nga fay benn fan su fekkee yaa profité waccu ma dara génn duggaat da nga fay kafaara naka noonu tamit nga yore sa nopp yi xasan tabaarakallaa nga yore coton boobu di ko dugal wala nga dagg ay kayit dugal ca yooyu yëpp yàqut koor moog cër buy xasanu dong ñooy am xalaa kulli xaal fekk tayoo ko buy ci masaabu Shaafi'i yu Abu Hanifa da ngay continuer bu paree doo fay waaye fekkee ci masaabu Maalik la da nga continuer bu paasee rek nga fay benn fan xadis ba ñaara ca am dafa ca xam riwaaye boo xam ne dafa wax ne ku lekk ci bëccëgu weeru koor wala nga naan ci bëccëgu weeru koor yàllaa la ko def loo gi ne Malik mu ne lu toll ni bëccëgu weeru koor ku gëm yàlla nga lekk ca mbaa nga naan sa fit dana rëcci sa fit woowu rëcc na nga tiit yonentu bi ne la bul tiit de sa fit bi bu mu rëccati de yàllaa la ko def loo Malik ne kon li muy tekki yàllaa la ko def loo amoo ca benn bàkkaar loolu dong lay tekki waaye tamit nag dafa am yeneen riwaaya yu ñëw wane ne bëccëgu weeru koor ku ca lekk wala nga naan ca tayoo ko man nga maanaam yàlla la ko def loo ba pare doo fay tamit baatam doo fay dafa caa ñëw
Malik nag moom jëlut doo fay ja moom lim gëm rek mooy yàlla la ko def loo xalaa kulli xaal waaye bu paasee da nga fay benn fan loolu la Malik gëm waaye boo jëlee yeneen mazhab yu mel ni Shaafi'i yu wala nga jël mazhab bu mel ni tabaarakallaahu Abu Hanifa ñoom dañoo jàpp ne yàlla la ko def loo doo fay ngay continuer koor ga rek waaye bu koor ga paasee doo fay benn fan loolu seen gis-gis la. xam naa nag yow mi may déglu di ma topp danaa la wax ñoom ñaar ñi la ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom lan moo ci sa sukkandikuwaay ba tax na maanaam doo fay. Malik mu ne da ngaa war a fay yàlla dafa bëgg lim ba mat wali tukkimulul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum te boo fayatu rek lim ba manqué na kon Malik indi na nasul Qur'an. ñaareel bi tamit mu indi hadis bi nga xam ne dafa wax ne koo xam ne da ngaa bëccëg ci weeru koor muy hadis boo xam ne Buxaari yoog Muslim moo ko indi. Abi Hurayra moo génnee hadis bi man nasiya wa huwa saa'imun fa akala wa shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. hadis bi la Malik jël mu ne kat yàllaa la lexel dong lay tekki waaye waxut doo fi fay kon nag lañ ca déggee xamoo ca bàkkaar lañ ca déggee fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu waaye doo fay xamut ci riwaaya bi mu ne kon nag boo jëlee wali tukammilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum nga boole kook fal yutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu Muslim ak Bukhari yu kon daal da ngaa war a fay nag continuer pare nga fay benn fan. Shaafi'i yu Abu Hanifa ñoom ngi tegtaloo hadis bile hadis la boo xam ne Daaraqutni yu moo ko génne Ibnu Xusaymata Ibnu Hibaan Hakim yonentu ne man aftara fi ramadana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaarata ku dog ci bëccëgu weeru koor tayoo ko ngaa juubu doo fay doo kafaara. Malik jëlul hadis bii de waaye Abu Hanifa jël na ko imaamu Saafi yu jël nañ ko te hadis boo xam ne bu wér la Ibnu Hajar andi na ko. ñoom nag lii lañ jël ñi dooleeloo ko nag aayaab yàlla bi la ci sootu Baqara muy rabbana laa tuwaaxisnaa in nasiinaa aw axta'naa ñu ne kon nisyaan la kay yàlla bu ñu ko toppee yow yàlla boo ñu toppee luñ fàtte ak luñ juum ñoom aaya bi lañ jël tegtaloo ko hadis bi Daaraqutni yu indi moo tax ñu ne kon doo fay. kon nag ku la waxati ne ku dog ci biir ko weeru koor tayoo ko da ngay continuer boo paree doo fay da nga koy wax ci man ngir bu ne la ab imaam Ahmad a ko wax bu ko weddi wax na dëgg lii la tegtaloo boo demee ci fatawa muasara docteur Yusufa Qardawi wax na ko ca da nga ko fekk ca gis bu njëkk ba ca gisul awwal ca raqmu 320 da nga ko ci fekk lii ba wax la. su fekkee ne nag tamit dafa ne la ku dog ci bëccëgu weeru koor tayoo ko da ngay continuer bu passé nga fay ban nga ne ko ci ban masab ngay waxee lii bu dee la Malik mu ne wax na dëgg Malik mu ne ngaa war a fay wali tukammilul iddata Malik ne ngaa war a fay man nasiya wa saa'imun fa akala wa shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. kon nag taxasub baaxut tasaddud tamit baaxut tasammut baaxut yooyu yëpp yaatal mbir mi kenn ku ci nekk na nga déggee nga jëlee ko ca la bokk. naka noonu tamit ba ca bu weeru koor wax naa la ko boo waccoo dara jàllut doo fay boo pikiru moo xam ci sa kanam nga pikiru moo xam ci sa gannaaw ci sa yaram wi doo fay dara soo sa nopp yi buy xasan nga jël dara dugal ko ca di ko xasan dara waru ci waaye su fekkoon nag koor ak gàtta nga yi la yàlla dogal nga dox ca tayoo ko da ngay continuer boo paasee doo fay dara su ko defee kon nag ku koo xam ne dangaa yore góom
mu nekk nga sa biir mbàq ji waaye xeggul ca biir de nga koy bandaa saat di ko defaraat di ca def garab loolu taxut a dog loola dara nekku ci. naka noonu tamit su fekkoon ne tey da nga doon woor dégg nga xëddoon yàlla dogal am dagetu yàpp yu tagoon ca bëñ ya yow si bi ni ngay defee nii rek far mu jàll comme mi ngi sa biir gémmañ gi rek jàll dara waru ci yàqut koor gi. waaye nag su fekkee ne fa nekkoon ci biti ba pare duggaat kon nag su boobaa koor ga yàqu na da nga ko fay soo ko tayee da nga fay da nga kafaara. kon nag yii mooy fukk ak juróom-ñaar yoo xamee ne nii bu la gaaree ci weeru koor yàqut koor ga mën ngaa continuer limal naa la ko. dama laa bëgg a limal nag yoo xam ne dafay waral fay am ci yoo xam ne day waral fay ak kafaara. képp koo xamee ne nii da ngaa xoor ba ca biir koor ga nga yàq koor ga carrément ci lekk mbaa ci naan yaa ko tay wala nga jotee da nga fay fan booba bu paasee nga xoor ñaari weer kafaaraake ko wala nga lexal juróom-benn fukki miskin wala nga goreel kuñ moom. loolu mooy xatte ba. kon da nga fay da nga kafaara yaa ko tay. su fekkoon ne nag dugul kooru weeru koor nga xoor ba digg ba cëg nga yàq koor ga ci lekk mbaa naan yaa ko tay da ngay fay rek. su fekkoon ne dafa nekk koor ak nisar yaa nisaroon xoor ñetti fan dem ba ca digg ba benn ba nga dagg yaa ko tay fayaatal booba rek mu jeex ndax ñetti fan ya mat muy lim ba. su fekkoon ne nag da nga dee woon timit bëccëgu weeru koor da ngaa amoon lim ngaa nisa ngaa jaayante ne damaa bëgg a woor weer wu ne nangami fan lim yaa ko indi nisar ko kon lim ba foog nga matal ko. waaye su fekkoon ne alxames nga ne woon bu jot laay xoor wala altine bu jot nga dem ba ca alxames ja nga juubu continuer dootoo fayati ko ci beneen alxames déedéet. soo ne woon da ngay koor koor ak coobarewu nga dem ba ca digg ba cëg nga juubu continuer bu paree tamit doo ko fay. waaye tamit su fekkee ne yaa ko tay nag te fekk na duut koor ak lim boo xam ne jaayanteeg nisar la da ngay continuer rek waaye nag doo ko ca fayantaan da ngay kafaara weeru koor dong lañ ko jagleel. bu doon nag nga xamoon boru weeru koor di ko fay far nag nga juubuwaat xalil ñaari wax ñu ne kon ngay continuer rek bu ko defee jeex na dana mat. ñenn ñi ne ngay continuer ba pare nga fayaat fan ba ñenn ñi ne fan bi nga juubu da nga ko fay bi nga tay dog ko da nga ko fay fan ba nga doon fay fayoo gut da nga koy fay moo tax mu ne wa fii xadaa yi xilaafun xalil loolu la wax. kon fayangoog ba cëgu weeru koor nag doo ko ci fekk tayuloo ko ci masabu Malik fayal rek. waaw soo ko tayee da nga fay da nga kafaara. waaye fay ak kafaara mi nga xam ci ku lekk te fekk moo ko tay naan fekk moo ko tay jotee fekk moo ko tay waaye bu ndox jàlloon ci bakkan fekk moo ko tay wala ci nopp wala foofa day fay rek waaye du ci kafaarante. naka noonu tamit koo xam ne da ngaa xooroon ba ca digg bëccëg nga ne man fëgg naa sama yéene ji maa yéene woon yéeneetuma sànni naa ko fële. xam nañu ne kon saadaani yar fu daar yi kon da nga fay fan booba da nga ko kafaara. kon yëpp jar naa bàyyi xel ku booloo yaa ko tay da nga fay da nga kafaara. waaye nag koo xamee ne ni da ngaa dog fekk si buroo tax lañ waxoon imaam Ahmad ne ko ndax si buru dana tax ñu dog ak koor mu ne ndax xam na feebar bu gën a tar si buru. xam ne ñoo xam ne buñ si bëri takk seen bopp yi dugg ca roon lal ya di yuuxoo ka jooy ñooñu boo leen dog loo wut ci koor ak si buru dana doy waar bi. waaye kay yañ la may doo ca dog kay mooy baaraam buy métti bëñ buy métti yu mel noona xam na ñoo xam ne sa dañuy feebar bu mën a doon ndax yàlla dafa wax feebar rek mais nag ràññee nañu faman kaana minkum maridan aw ala safarin. suñ borom xam-xam ya nag ñoo ca nekk ne bépp feebar boo xam ne boo ko kooraaleeg moom mu dolleeku mbaa mu yéex a wér dogal
bépp feebar boo xam ne boo ko rek moom du dollee ko du yéex a wér dogal maanaam kon xooral kon wax naa la yi waral kafaara ak yi waral fay ak kafaara mooy ci weeru koor nga dog fekk yaa ko tey ci lekk mbaa ci naan mbaa ci jotee mbaa ci tudd yéene tey ma wax la nag yi waral dog rek yi waral fay rek te du waral kafaara yooye bokk na ci dana waral fay képp ku dog ci weeru koor ci ngànta nga xam ngànt ak feebar wala nga xam ngàntal tukki ba tax nga dog waaw bàyyil bu koor gi passé nga fay ko waaye boo xamee ngànta goo xam ne bu dul teggee ko la feebar bu dul wérati médecin wax na la ko yow koor wàcc na la wala nga màgget du wérati te mënoo koo boolee koor ku màgget mbaa nga xam feebar bu dul wérati yow koor wàcc na la bër bu sanatal mu du koor nga joxe ko rek wàcc na waaye ngànta goo am lu métti métti te nga yaakaar ak teggeeku lebal bu passé lu mu bëri nga fay ko naka noonu koo xam ne dafa lekk mbaa mu naan wala mu boole te fàtte ko ci bëccëgu weeru koor mazhabu Malik mu ne na fay mazhab Imaam Ahmad mu ne du fay koo xam ne keneen na ko forcé ci dog yaa ñëw benn waa ñëw forcé la ne la lekkal ba lekk loola mbaa mu naan loola mbaa nga forcé jabar ji sëy ak moom dana fay de waaye yow tamit da nga fay waaye bu paree yaay kafaara boo kafaara ba pare nga dem kafaaral ki nga forcé nga kafaaral ko ci goreel ko jaam wala leer juróom benn fukki miskin su defalee boppam koor nag nga fay ko ñaar yooyu bu ci gën a yomb waaye faw moom dana fay mën ta ñàkk su ko defee tamit dana waral fay képp koo xamee na nii lu mën a jëfandikoo ba am lu xegsi ci bëleem gi rek moo xam am ndox la mu nekk ca soccom bi mu doon soccu moo xam ndox fay fan booba noona moo tax koo xamee ne ni da ngaa xoor nga socc benn bant bu jaaree mbaa ndox ma yaa ngi soccoo bant bu tooy bu jàllee tamit da nga fay benn fan. carte dentifrice yi ñàkk koo dafa gën a wóor loolu la imaamu Qaradaawi wax ndax benn nga def ko fekk dafa am mant bu pat ba amee mant bu safee gis boli ji da nga fay benn fan su fekkee amul mant mu am lu jàll wala am na mant te am na lu jàll lu mu tuuti ba nga yëg ko ci sa boli da nga fay benn fan te ñaar yi yombul pat yi li ci ëpp dafa am mant boo xamee mant mbaa amu ko nga patu na nga bëgg a patoo te jàllu tamit yombul comme sa xasaw ak gémmañ ji dañ ko jàppee muy deretu suhadaawu ya waaye kon bàyyi ko noona yàqul dara ndax kat gémmañ gu xañ daloon na Muusa mu woor ba ca fanweeri li fan ba gémmañ nga soppeeku tax mu socc ko yàlla ne ko léegi ma ci gënal di fan bi da nga ko fayee fukki fan looloo waral kooram nga mujj di ñeen fukki fan kon nag bépp lu jàll tuufaay da ngaa feebar nga tuufu ba saf ci sa boli gi da nga fay da ngaa yore sa bakkan bi luy métti nga tax di ko faju ba tax maanaam nga def ko ba mu xegg ci boli da nga faju kon boo yoree feebaru bët boo xam ne par force nga tuufu boo ko tuufu sa bëri am problème da ngaa war tuufu suba teel digg bëccëg dañ lay jàppee ngay ko feebar demal ngay tuufu bàyyi xoor bu koor gi passé nga fay fan yooya fan yi nga xam ne wér nga ca ya nga wér nga xam ne tuufu ko li nga ca ya nga tuufu yëpp nga fay ko su fekkee da ngaa yore feebar boo xam ne par force nga tuufu te bëccëg lay doon ak yu mel noonu ci bëccëg yi ñu war a xoor yow kon te du feebar buy wér mukk feebaru gëlu kum nga yore yu mel noonu man tey mënoo ñàkk a tuufu te heure booba lay doon yow kon su boobaa koor wàcce gum na la bët bu seen tal mu du koor rek la joxe ko da ngaa feebar boo fi nekkee di compliqué nag ba ñàkk sa bët yi kenn tegul la ko lislaam diina ju yomb la ak diinu yusru la yonent bi wax naka noonu képp koo xamee na nii da ngaa dog ci bëccëgu weeru koor taawil mu nekk nag taawilu xarib mooy lislaam dafa ne ku tukki man ngaa dog waaye nag loolu la alquran wax man kaana minkum maridan aw ala safarin ñu ne feebar yow sa loxo yi métti rek sa baaraam yi métti rek nga dog ku la ko wax waaye ngaa foogoon ne ku feebar rek lañ wax bu paasee ngay fay rek naka noonu tamit dañ ne ku tukki nga ne alquran laa jàng nas suba dafa ne ku tukki yow nga tukki ñaar fukki kilomètre tax nga dog sarta yay tax nga tukki ñuy wax ko muy juróom ñaar fukki kilomètre fa soo yéene sax fa lu ëpp ñeenti fan julli fa ñaar fukki julli
ñaareel ba tamit xarub fajar dafa fekk nga suubu ca tukki ma yooya ñi wax yëpp di ay condition matalihut yow tax nga dog waaye taawilu xariba tax bu paasee ngay fay benn fan waaye boo defee taawilu baid nag dem ba dëkk nga weeru koor nga ànd ak sa soxna si ñu ne lu tax nga ne maa foogoo ne koor bàyyi lekk bàyyi naan la waaye jotee bokkut ci da nga fay da nga kafaara ñaari weer naka noonu képp kuy xëdd ba xëdd nga ànd ak xarug fajar yaa ngi xëdd di xëdd ba ñuy salaatu ga fekk la ci xëdd ga su boobaa da nga fay benn fan su fekkee nga sikk fajar karnaam xarut amoo ci lu leer nga lekkaat da nga fay benn fan kon gis nga hadis yi dafay naqaree dégg léeg-léeg tekkiwut ne ñun ñëpp dañoo war a baxi xëdd fañ koy war a baxee ak fiñ war a salaatoo juróom fukki aaya tekkiwut loola de Qaradaawi yi moo ci xee ñu bëri borom xam-xam bu mag la mu ne loolu li muy tekki rek su benn saxaabi yu lañ laaj rek ni ko waaw nu ngeen daan def ak xëdd ak maanaam salaatu lu mu daan mel mu ne ñun de daanañ baxi xëdd léegi-léeg daanañ baxi xëdd léegi-léeg fiñ ko bàyyee ak fi ñuy salaatoo juróom fukki aaya nit mën na ko faa jàng ñu koy calculer fukki minute ak juróom jëm noona waaye am na ba ci même hadis yi am na benn saxaabi yu bu ne xëdd nañ ba ñu salaatu ñu door a baxi xëdd ga kon liñ bañ rek xaru fajar fekk la ca xëdd ga waaye daal bu fekkee xaru fajar dafa ñëw rek nga baax fekkul la ca ngay lekk rek dara nekkut ci doonte la sa diggante fi nga baxee xëdd ak fi ñuy salaatoo benn minute la dara nekkut ci hadis yi noonu lay demee day am duñ jël benn hadis boo xam daan nañ ko def rek nga bëgg ci xat ne dañ koo war a def déedéet du benn delul ci fatawa muasara mooy tax nga mën a dégg wax jooja su ko defee kon tamit képp koo xam ne da ngaa xëdd ma ànd ak xaru fajar mbaa nga xëdd gannaaw bi fajar xaree ba pare da nga fay benn fan wala nga sikk nga maanaam fajar xar naam xarut nga lekkaat te amoo lu la leer bu passé da nga fay benn fan da ngay continuer ànd ak nit ñi naka noonu képp ku tukki woon ñib si yàlla dogal nga ñib si guddi njortu ne koor gi kat duut suba duñu xoor ñi far gis teru tewa ca bëccëg ba mu njortu ne moom kat bëre passé la njortu googu taawilu xarib la kooku maanaam xalaa kulli haal dafay fay benn fan rek wa man qadima min safarihi laylan fa zanna annahu la siyaama alayhi fi sabihati dhalika al yawm aw raa hilaala sawalin naharan fa zanna annahu lil laylati al maadiyati ba tax mu dog ciile benn fan lay fay bu doon galax ndiku mu jàll wala ngay sorox ndiku mu jàll ba ci boli benn fan ngay fay da nga fay benn fan waaye doo kafaara